ay ca comme ni ñu ko waxee léegi dikkati na fi nga xam ne mën naa ne moo di ci raw gàddu yi nga xam ne jot naa am ci élection yi fi ñuy door ak yéen moo di am Abdou Mbow nekkee foofu nga xam ne mën nañ ne moo di ci douane Thiès taala ñu bàyyi la tamit nga defaat benn mën nañ ne ay jàngat ci élection yi wala jàngat ci sondage yi nga xam ne mën nañ jot naa génn ni ki léegi nii. ok laay boo xoolee à chaque fois boo ne ma fii li résultat yi moo fa am en général dama naan bettu ma mais tey boo xoolee Abdou Mbow fi mu bokk dañu am doole boo xoolee ñoom ma ngi la koy wax ma ne la quel que soit alpha ñoom bu jiituwul it dinañ jël deuxième mais comme li ñu wax rek ba léegi dafa am benn loo xam ne dafay sonné Sénégal mënoo fatt say nopp fatt ba doo ko dégg muy buru Ousmane Sonko bi gis nga jamono ji du discours bu baax du joxe alal du dara moo leen di téye jamono bi yàlla moo leen fi teg te yàlla moo tax ñu bëgg askan bi yàlla moo tax askan bi tamit bëgg leen te fépp foo dem dinañ ko voté li ci gën a yéeme tey buñ daan wax Fuuta kan lañ ci daan wax Farba Ngom ak kan ay Macky Sall mais tey Pastef moo gagné Fouta jaa ngi département de Kanel Pastef daf ko gagné largement mu nekk ay mbir yoo xam ne si nii dafa yéeme ba à chaque fois rek su ma daan wax ñu bari dañu foog ne damay far wala dara man tout le monde sait que je suis pas de Pastef mais yàlla dafa ma bindee ne man damay nangu parce que ces résultats yi ñu joxe Kanel fële ca département bu Kanel Banaji bureau numéro 2 Pastef mu ngi fa am 196 voix Takku Wallu ñëw am 81 mu nekk loo xam ne si nii bett nañu bari boobu résultat yi bokk na ci résultat yi nga xam ne ay résultat surprise la lii ay résultat surprise la parce que bu ñu demee ba Fouta Farba Ngom Macky Sall ñoom ñu perte ko au profit de Ousmane Sonko et Pastef loolu tamit day nekk am na yu ñëwaat yu gën a grave waaw ñu ngi ñuy joxe waat Bignona centre bu Takoron mu ngi nekk ci commune bu Sindia département de Bignona foofu aussi tamit ñu ngi ñëwaat ne nombre d'inscrits mu ngi 266 personnes ñuy voté di 239 mais boo 136 mais boo xoolee Ousmane Sonko 6 personnes doo nga ko fa voté loolu presque mën nañ ne foofu kon daf ko naroon def à 100% xam nga parce que 130 voix la fa am Takku Wallu am fa 2 ñi ci des ñu boole leen ci 4 waa sàmm sa kaldu non bàyyil wax sàmm sa kaldu laaj bal tooñ Ousmane bal ma naan la bal tooñ Ousmane mais en tout cas sàmm sa kàddu li ma la ca waxoon rek ñoom show lañ am ci élection yi wax lañ am ci élection yi li gën a yéemewaat tamit Matam aussi tamit Pastef daf ko gañewaat donc kon lan mooy problème bi mais gis nañu foofii nga xam ne moo di ci douane Ziguinchor gis nañ ne déjà ndaw yi ñi ngi commencé di jubilé ndaw ñi ngi commencé di yuuxoo gis nañ foofee tamit ci diwaanu bu Médina fi nga xam ne mën nañ ne Bamba Fall am na fa tet lool sax moom tamit Bamba Fall gis nañu mën nañ taxawaayam wala àndandoo ki nga xam ne moo di Barthélémy Toye Dias Bamba Fall dañ ko gagné foofee nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Médina mën nañ ne ci histoire Ousmane Sonko mi ngi gën mën a rey ñi nga xam ne mën naa ne moo di gars yi donc question bi ma lay wax mooy Bamba Fall depuis mi transhumé est-ce que mus naa gagné bureau de vote am non musut gagné saa yu ñëwee ñu boom ko boom yu metti moom xam naa ne nag gëm naa dina delluwaat parce que c'est un politicien boo gisee ma ne politicien moo tax ma ne moom wor lu ko yomb la bàyyi fii dem fee lu ko yomb la transhumé daal je veux dire lu ko yomb la te leer na ko ne élection mairie yaa ngi ñëw te bu continuer nii day perte mairie bi Bamba bu perte mairie bi fu mu jëm donc kon gëm naa ne da nga déggaat très bientôt ñu ne Bamba Fall demande na ci Pastef te bu boobaa aussi tamit man du ma bett parce que à chaque fois man dama lay wax ay lu ma dul bett donc parfois maam lu ma bett comme lii tamit xam ne moo amaat tamit sa village bi ñu naan Thiarène fii mu nga ca Matam fii Farba Ngom da ko téewoon ci loxoom déterminé ko woon te boo xoolee bureau de vote yëpp Pastef da ko fa gagné parce que boo xoolee bureau de vote numéro 1 bi Pastef am na fa 121 Takku am fa 136 Jàmm ak Njariñ am fa 2 bureau numéro 2 Pastef am fa 146 Takku bureau numéro 3 Pastef amaat fa 124 rawatil ci Takku ci 132 ak bureau numéro 4
Pastef amaan na fa 61. boo xoolee lépp Pastef moo fa am 456. Takku Wallu am fa 414. Jàmm ak Njariñ am fa 19. donc ba léegi comme ni ma la koy waxee rek Pastef dafay continuer di dominer Ziguinchor aussi tamit aslem neema boo xoolee centre de vote numéro 3 nombre d'inscrits bi 466 nombre de votants bi 216 toujours Pastef day ñëwaat defati leen fu nam leen doon defati 185 Jàmm ak Njariñ 7 Sàmm Sa Kàddu am 1 Takku Wallu am 13 donc ba tey li may wax laay gis nga Sàmm Sa Kàddu saa yu génnee rek ay 1 ki 3 ki loolu amul fenn fu mu dominé gun donc yéeme na quoi donc affaire bi du ci ay wax du ci ay banditisme du ci ay agression du ci dara affaire bi convaincre askan bi ñu mën la fekk si convaincre askan bi ñun kenn du la lijjanti. nekk na lu doy waar loolu kese la nekk na lu doy waar. tamit gis nañu de boobu léegi nit ñaa ngi gën a insister lu waral mën nañ ne kii di Barthélémy Dias ñu barricade foofu nga xam ne moo di domicile am Sénégalais yu ci bëri tam ñu ngi laajte lan moo sumb li ni mel mais xamaguñu mais lu ci mën a xew rek dinañ ko gën a topp bu baax a baax mais ñu ngi gis tamit beneen information mu di as journaliste as ku doon journaliste lu ba ñu jot ko teg la nga xam ne mun naa ne moo di loxo boo ci mënee dikkal rek ñu xam les vraies raisons en fait. voilà boo xoolee ba léegi ni li nga xam ne moom lañ ci am comme information mooy benn la as ndaw soo xam ne dañ ko jàpp fële ca Wakaam mu yore carte de presse boo xam ne dañ ko confectionné mu nuroog carte de presse nationale yi mais ci biñ ko jàppee ci lim leer la mooy que benn candidat yi moo ko defal donc mu nekk loo xam ne c'est illégal mu nekk loo xam ne ñun en tant que journaliste dañ koy daal di ñaawlu waaye itam dañ koy daal di dénoncer parce que tamit suñu métier waruñu nangu benn nit boo xam ne da ciy dugg di ci def naka sudul noonu rawatina jël suñu ay carte di ko jox ñoo xam ne amuñu compétence bi nekkuñu ci milieu bi liggéeyuñ c'est juste que pour diaboliser wala def loo xam ne après nu mu tudd deru journaliste yi ñoo ci takk mais tax la mbedd mi déjà mi ngi xumb ndaw ñaa ngi subile maa ngi gis ci côté rond-point Case bi borom mbote yaa ngi commencé wii woo di ko defee noonu ci douane Ziguinchor Ousmane Sonko ni mu defati nii lii lan la waaw mais c'est normal parce que avec les résultats qu'on vient de recevoir partout dans le pays ak ci dans les diaspora gis nañ ne léegi rek maa ngi koy kaf di tooñ naan ndax jarati nañu continuer di joxe résultats yi parce que mbir mi dafa mel ne du lu ñuy làmb di daj du lu ñuy xool di gis dafa mel ne lu xasa dugg la ci xel yi la lu grave la parce que leer naa ba pare foo dem gis nañ ne Pastef daf ko fa wulli na fa wulli yu méttee mais suñu kër gi daa commencé neex parce que gis nañu daam moom sama njumut waa Sàmm Sa Kàddu la naroon votel te day doog a accident di ko jaajëfal bu baax a baax waaw xam nga man mii di la wax nii boo xoolee du ma waa Pastef waaye fa laa voté maanaam man maa ragal defet man maa doon ànd ak ay defet man bi ma xoolee xam ne ñii dañuy gañe man damaa dem ànd ak man noonu man làmm ji sax bu ma daan faral kit diw ma faral Modou Lo ñu daan ko ma ne leen faraluma ko daal fa ne man maa newu ci ay defet te la moo tax ma dem votel ay waa Pastef parce que bëgguma defet man damaa ragal defet gis nga Macky Sall fii la waxoon ne lu rouge arrangé wu ko man defet arrangé wu man du ma ànd ak defet ndeysaan di jaajëfalaat képp ku ñuy bàyyi xel rek di leen jox di daje ci kanam léegi rek ñu dëkkaat ak yéen jërë ngeen jëf